noppatee taaxeerlu ma yéerale li gën a fës ci li yéenekaay yi xëy tey jëlee yéenekaay gii di la mandat xëy di fësal ci xët mu njëkk Khalifa Sall reprendre na ko ngir di gën a wéy di saafo askan wi ngir présenté leen li nga xam ne moo di bilan am président 2024 bi li wax leen ay bëgg-bëggam taataan it ay bëgg-bëgg askan wi. journal bii di Le Mandat moo ñu xamal yooyu la ko daan na Ada Fass waa Fass gën nañoo dugg ci ak musiba ndax li ko waral lu dul seen doom ji di Ada Fass sart daan na ko daal jël bu set wecc lu toll ci 8 minutes. ba tey ci journal boobu mu ngi ñuy xamal bi njiitu Pastef lii di Ousmane Sonko mu ngi alerté ki prévenir ñi nga xam ne ñoo seq wàllum yoon ak ki di validé ñàkk validé ay candidature opposant moom daal mu ngay bécc ay kàddu ngir di xam le ne candidature ci élection 2024 amul mbindeef mu ko mën a annulé force dafay am lu mënta ñàkk la moom président Ousmane Sonko njiitul Pastef bi la waaye sunu journal bii di l'Indépendance mu ngi ñuy xamal doomu Sénégal bi nga xam ne moom lañ daal di violé foofu ca diwaanu Turquie li ki ko xamale mooy ministère affaires étrangères Aminata Mbengue Ndiaye moo ngi fësal ci xëtu njëkk l'Indépendance na gune gi leen ñaari doomi Turquie ñoo ko daal di violé daal di yegg ci kaw ba tey ci yéenekaay boobu di l'Indépendance mu ngay gën a béral it di gënal fësal wax ji nga xam ne Ousmane Sonko moo ko daal di wax di prévenir soucier que ñi nga xam ne ñoo war a retiré li nga xam ne moo di ab candidature mu leen di dàkkaafu ak di leen xoqatal dafa mel ni da leen di wax ne ab candidature dara mënul du ko annulé lu am luy am la force bu soobee yàlla incha allah foofu ca 2023 jooju ñu ñëw ak yéen ci li nga xam ne moom am fële ca diwaanu Louga ki ko def du kenn ku dul maire Moustapha Diop ab mobilisation forte la génnee daal di teertu ki nga xam ne moo di président Macky Sall la koy am yoonam fële ca Louga bu neexee nañ na grâce à Moustapha Diop ndax moo mobilisé waa Njàmbur gi yëpp ñu génn daal di ko wéy ji foofu ca diwaanu Njàmbur ba tey yéenekaay gii di Tribune Sport moo ngi ñuy fësal final ba doxoon ci diggante Real Madrid ak FC Barcelone ci Super Coupe bu Espagne ñu ko doon footballé fële ca Arabie Saoudi Barça daal dina ko dóor 3-1 ay bii yu leer nañ la Benzema moo daal di dugal benn bitu Real Madrid boobu de Barça daal dina jël boobule trophée kii nga xam ne moo di Xavi daal dina remporter boobule trophée foofu ca Espagne journal bi de Espagne lu koy ñu ngi fësal seen bopp foofu ca CHAN 2023 boobu ca Algérie ba tey journal bii di Sport mu ngi fësal Iliman Ndiaye ak Krépin Diatta Boulaye Dia ak ki ci mel ni Ismaïla Sarr ñeenti doomi Sénégal yi ñu ngay def ay jaloori yu am solo foofu ca diwaanu Europe ba tey journal bi mu ngi ñuy wax ci diggante Zarko ak Ada Fass na mu ko daanee ak nan la ko def journal bi mu ngi ñu koy wax ndax Ada Fass daal Zarko daal dina ko daar kon Zarko daal ñu ngi njortu ak li nga xam ne moo di revanche am ci nga xam ne moo di guy gi lanu làmbu ne sunu làmbu ñëw ak ñun ci li gën a fës ci boobu la jongante diggante Zarko ak Ada Fass Zarko daal dina daan Ada Fass jël bu seet wecc bu amul fenn ki nga xam ne moo di Marseille Bamba Dieng dafa mel ni mu ngay reprendre pouvoir am foofu ci Marseille nii la ko journal bi bërili stade di yéenekaay ñëw ak ñun dañu misaaral li nga xam ne moo di Lions locaux yi place bi ñu jël foofu ca CHAN 2023 da ko koy nat ak 2011 ji nga xam ne CHAN bi ñii di Sénégal yi daal dinañ ci participer foofu ca CHAN 2023 moom nuis gi ñëw dañuy fësalal li nga xam ne moo di ab mobilisation forte bi nga xam ne am na ci diwaanu Louga ki ko waral du kenn ku dul Moustapha Diop le maire de Louga daal dina amal ab mobilisation forte nii la ko journal bi le pari de la mobilisation a été gagné à Louga par le ministère Moustapha Diop au moment de certains responsables de la mauvaise présidentielle n'ont pas mobilisé du foot ki nga xam ne moo di Moustapha Diop daal journal yëpp xëy nañ xamale ak mobilisation gu rëy nga ma amal foofu ca diwaanu Louga ngir teet ki nga xam ne moo di président Macky Sall foofu ca diwaanu Louga Libération ba tey moom it mu ngi xëy di fësal li nga xam ne moo di wàllum suite bi daal ak coono dafa mel ni dafay gën di jalaw la waaye du mos a fay mukk kii di procureur mu ngay sàkku ci ki nga xam ne mooy di sous-description ngir mu amal li nga xam ne moo di procès ngir ñu mën a dem ca procès boobulee àtte yëf yi mu daal di leer ba tey procureur dafa mel ni ay preuve yi mu daal di yi nga xam ne audio yi nga xam ne Baye Mbaye ci daal di ko génne ak ki ci mel ni
ak Seydina Omar Touré témoin yi mu témoin jàppul ne lii daal lu mën a jeexal mbir mi la foog mbir mi dem ci li nga xam ne moo di ay projet ba tey journal bii di 24 heures yéen kaay personne n'a droit à une troisième mandat ki du ko samay kàddu Abdoulaye Wilane la responsable la ci parti social kii di Abdoulaye Wilane mu ngay dànkaafu ak di xoqatal président Macky Sall ngir mu bañ a amal li nga xam ne moo di troisième mandat ndax du jur lu dul ab fii ci diwaanu Sénégal ba tey direct nuyu sa ngay Moustapha Diop defati foofu ca diwaanu Louga kon yéenekaay yëpp xëy na di fësal seen taxawaay foofu ca Louga moom de Moustapha Diop ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ba tey yéenekaay bii di sport Tribune Sport gën di fësal li nga xam ne mooy doon la Sarko daal di def ki nga xam ne moo di Ada Fass Sarko remet Ada Fass à sa place. Le PS contre le troisième mandat PS yëpp daal manko nañu ak takku taxaw ngir na Macky Sall troisième mandat bii de du fi amee ci nii ci ndele du fi amee ndax lii jalgati la ak constitution bu sénégalaise arrêté ñun ci arrêté Ousmane Sonko gi nga xam ne doomu Pastef bii nga xam ne président Pastef bii di doomu Casamance bi maire bu Ziguinchor bi la muy fasal ci xët bu njëkkam ndax mu ngi alerte ñi nga xam ne mooy juge d'instruction ak ñi nga xam ne moo di cour suprême lépp lu tax ci li nga xam ne daal da ngay walide ab liste wala da ko neenalti wala de ab candidature wala da ko neenal Ousmane Sonko daal dina la dóor ab arrestation ndax li ko waral dafay gën a bëral li nga xam ne moo di candidature ci élection 2024 yi nee na mbindeef mu ne su ko tere moo amal ko ci élection 2024 yi bés bële suur dañu xamal kii nga xam ne moo di ministère des affaires étrangères Aminata Mbengue Ndiaye mu ngay gën a bëral ci boobule xatum bés bële suur violé gi nga xam ne violé nañ ko ab étudiante bu nekk foofu ca diwaanu Turquie ñaari doomi Turquie daal di yegg ci kawam ba daal di ko violé moom Aminata Mbengue Ndiaye mu ngay alerté ñi nga xam ne ñoo di autorité foofu la ca Turquie Mansour Faye ba tey moo ngi ci journal bii di bés bi le jour 22 mesures yi nga xam ne état bi jël na ko daal dafa mel ni yëngal na transport bi ndax fas yéene nañu amal ab grève totale ndax lu ñu xamle ndax nee nañu mesures yi ñuy jël tegul ci yoon te tegul ci benn yoon jàllaat bi ko di yokkub carburant loolu yëpp ci ay tolof lay dugal lii di réew mi rek waaye ñoom duñ ko fi nangoo tey duñ ko fi nangoo suba. Khalifa Sall reprendre son opération dox mbokk Khalifa Sall daal dellu si waat na ci ak dox mbokk gi nga xam ne mu ngi ko doon abal ngir taataan ay bëgg-bëgg askan wi ak wax leen li nga xam ne moo di ab yéenam ci bu toogee foofu ca bopp réew mu Sénégal ngir amal ab liggéeyam bu mucc ayib te mu ngay bu amal ab nemmeekum tour moom Khalifa Sall Le Quotidien ñëw ak ñun ci li nga xam ne moo di ab nemmeeku tour Khalifa Sall mu ngay wéy di amal ab nemmeeku turam ngir di fësal ab candidature ci élection 2024 yooyu si di Quotidien ñëw ñun ci vers la grève générale transport yi daal dafa mel ni fa ñu ngànk bàyyi ko ndax kër ñu ngi bëral ak dëggal li nga xam ne moo di seen grève ngir ndax nee nañu état bi mesures yi mu jël nii duñu ko appliquer mukk ndax du suñ arrangement yi benn transporteur jàllal bi ko yokkum carburant bi dañu bëgg a rey lay sonal Sénégal yëpp tey da leen xoqatal da leen tiital moo di grève bi nga xam ne bëgg nañ koo amal ñoom ñi nga xam ne ñoo seq wàllum transport bi kon Sénégal daal guddi jamono yi mu ngi ci guddi yu bëtam setagul lii moo gënoon a fës ci revue de presse bi di leen wax ngeen di abonné te ba cloche de notification bi te aimé vidéo yi te di ko partagé ngir vidéo bu dugg ngeen mën di ko jot fii ci sunu chaîne booy leen di abonné di partagé di like surtout ba beneen yoon incha allah.